تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج. lim bugg ñu déggoo quand même nit lay waxal te nit itam du malaaka dafay mer di gërëm di ñàkk di am di feebar di wér juboo di xuloo lu ñu góorgóor ci famille bi bés dina am fase war a am nag moo tax yàlla wax yonent bi lim ñu ci war a jàngale mu jàngal ñu ko yonent nee na awalan abgadul xalaali inda allahi at-talaaq muy waxin boo xam ne ci éloquence arabe lu néew la yi yàlla tëral yépp daganal ko lim ci gën a bañ gannaaw bu mu ko daganalee donc bu sañoon du am mooy fase donc fase dagan na quelquefois sax war na quelquefois sopp nañ ko quelquefois xaraam na mais bi ko yàlla daganalee itam buut ko bu sañoon du am mais nag waxul nag ñu dem bañ ne suñ xasee may kumba sàmba par exemple ba prêtre bi fas ko ci kaw suuf yàlla fas na ko ci asamaan lu yàlla fas kenn mënu koo fecc ba nga xam ne lu mbir mat naqari fase du am loolu moom l'islam mi diine réalisme moom mënu koo nangu fase dana am mais nag bëgg nañ du am. pour rappel lii lañ gis ci alxuraan gis nañ ne gannaaw bu mariage amee bés kumba ak sàmba nekk ci kër gi waa ji doon naa yoo wax ci zawaaj ci mariage dina leen wax droit ak devoir yi nekk diggante jëkkër ak jabaram xaju fi tey itam du sama sujet mais bés dinañu réeroo est-ce que premier réeroo ci lañu war a envisager fase du noonu seet naa texte yu bari comparé ko gis ne ulama yi gën a authentique étape yi ñu jëlee ci alquran pour que fase mun a mel ni ko yàlla buggee mënul yées presque 5 à 6 mois soo ko jaaree noonu nag ba yegg ca fase sunna jàmm rek ay xew ndax bu tàggoo amee tàggoo war a am su jubboo waraate am da nga ko xam jubbooy amati waaye dag nee na bala nga caa egg bu ndaw si lëjëlee jëkkër ji wala vice versa surtout bu fekkee ne ndaw see merloo jëkkër ji bu mu fase alxuraan a ko wax na commencé mesure bu njëkk nañ ko bank mooy na yedd ndaw si na ko yedd am nañ jigéen ñoo xam ne boo leen yeddee rek ñu dellu si ci yoon lu yedd mun a defar nag bul fase benn moom la yàlla wax fa'izuhunna na nga leen waar fàttali ko luy sëy fàttali ko luy ngor fàttali ko fi ngeen jaar fàttali ko fi ngeen jëm bu amee doom fàttali ko doom yi ainsi de suite bu amul njëriñ numéro doo ñëw wahjuruhunna fil madaaji na nga ko négligé yéen a bokk néeg peut-être yéen a bokk laal sax mais bu ko xool dumóoyu ko rek waaw dumóoyu ko rek muy cuuraayu nga dumóoyu rek muy parfum nga dumóoyu rek robe de chambre rafet nga dumóoyu rek jox ko gannaaw am na jigéen ñoo xam ne loolu mooy damm seen dégg mu dellu si léegi ci yoon mais am na ñoo xam ne mën nga leen waar duñ dégg nga dumóoyu leen ci laal bi duñ dégg nee na am na beneen étape moo di dóor ko mais nag dóor bu koy fàttali jom rek la mais bu mu newi bu mu nàcc espèce kii yu ndaw yooyu rek waaw kii yu ndaw yooyu rek bu ko defee xam nga li olof yi wax ne lex bu nangam waroon tego bu ca nangam tegoo xam ne ñi fee baaxatul bon alors am na ñoo xam ne dóor bi rek moo leen di fàttali seen karaama ñu dellu si mais bu waar gi amul njëriñ alxuraan nee na izuhunna amul njëriñ uhjuruhunna amul njëriñ darban ghayra mubarrihin amul njëriñ mu ne utal une délégation de réconciliation bu jógee ci xakaman min ahlihi moom góor géew xakaman min ahliha moom jigéen ci ñaari nit wala ñaari délégation yoo xam ne ndaw si ay mbokkam a ko représenté ndax ñoo gën a xam intérêt am góor gi ay mbokkam a ko représenté te itam am na leneen mooy waxtaanu sëy bu xuloo amee léeg-léeg mu am ay secret yoo xam ne wala ay linge sale yoo xam ne jarul yóbbu ci biti wala ay tribunaux
famille bi ñoo ko war a waxtaanee mu réglé waaye boo ko yóbbu ci biti rek gàcce am te gàcce ga mun na am ay conséquences yuy dem di dem ba répercuté ci société bi kon nag hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha ñu daj ñoom ñaar in yuridullahu xayran in yurida sulhan yuwaffiq baynahuma su fekkee ne bëgg nañ juboo mun nañ juboo est-ce que nag ñaari délégué yooyu wala délégation yooyu am nañ habilité nañ pour faseel waa ji wala déet kooku dinañ ci ñëw waaye nag soo ko waaree amul njëriñ nga dumóoyu ko amul njëriñ nga dóor ko as ndóor amul njëriñ délégation yi dem amul njëriñ su boobaa nag la ñuy door a envisager parce que alquran na ko wax te yonent ko feddali dama bañ a dem ci texte yi pour bañ leen a buure bu ko defee foofu nag la fase ñu ne mooy lan ñu ne mooy acte bi nga xam ne su xasee am li daganoon xaram na li daganoon mooy góor gi sañ a jaxasoog jigéen bi sañ koo istimtaa sañ koo béggee jeex na am na droit yu judd am na droit yu dee kooku mooy fase bu ko defee mais noo koy fase ban genre fase am na ñaari fase principalement yoo xam ne yi jullit ñëpp war nañ ko retenir parce que bu amul rek ci la yàq yi ma doon wax am na lu ñuy wax fase bu dëppoog sunna ak fase boo xam ne fase bu bidaa la bon nga ne luy fase bu dëppoog sunna mooy bii may wax ci gàttal moo di bi nga jaaree ci état bi juboo yooyu yëpp te juboo mënul am te léeg-léeg mu am da ngay nag fàttaliku fa talliquuna li iddatiina ji ma doon wax léegi ak ragalal yàlla ji ma ci degoon nga seetlu ndaw si nag seetlu ko nag ba yëg ne indisposé na ba disposé nga ne ko fase naa ko benn yoon loolu mooy fase sunna fase ndoo ko ñaari yoon ci benn yoon du fase sunna waxantuma fase ko ñetti yoon ci benn yoon du fase sunna bi yonent ci jàngale mooy nga ne ko fase naa la wala kuñ fase nga taamu nañ nag ci fiqhul islam yi baat bi ñuy fasee ndaw si donc di xaraamal li daganoon di indi ay droit yu bees nekk loo xam ne baatu fase nga ca ci wax yaaram wala wax ja ngay wax fase naa la wala kuñ fase nga mais am na yeneen baat dinañ ci ñëw mu nekk benn fase xam nga lu tax parce que jullit bu dencee jigéen jullit am na 3 fase yu ko yoon may balaa geneen góor di takk ndaw sa muy beneen point qui me semble un peu ignoré au Sénégal ndaxte sëy bu tas rek ñu ne baax na zawji sëy bu tas rek ñu ne baax na zawji sëy bu tas rek ñu ne baax na zawji te sëy baax na zawji du noonu fase sunna moomu premier fase la boo xam ne daanaka du fase conséquence yi mooy li may wax ci bankal su ko ne fase naa la daf koy bàyyi ci kër même ndax su bëggee génn su fekkee ne am na kaari daf koy aaye kuy def lu la neex nag mun ngaa def lu la neex mais l'islam laa wax moo ko war a dundal fekk yedda ji jeexul daf ko war a dundal je dis obligation te bu koy dundal mu ngi ko war a dundal ci niveau bi mu am moom ak niveau ndaw si maanaam mënuñu nekk di lekk ceebu jën di lekk ganaar ak salade parce que rek tax mu di ko jox ay ñeleng ak yooyu bu dee ci Saloum daf koy continuer ci niveau ba mu nekkoon alxuraan quoi diggante bi muy yeddaay ak bi muy jeexal l'islam nee na diggante boobu comme fase sunna la benn su fi waa ji deewoon ci diggante bi moom ci fase ndaw si dina ko doon kooku amul werante ci benn aalim su fi ndaw si deewoon itam waa ji dina ko doon te itam yu bëri ndaw soo xam ne waa ji mënu ko woon a booleeg ndaw si dencandoo xaraam na ci diggante boobu waa ji sañu ko denc ak nag yu bari yoo xam ne dinañ amaat ay fen pour détailler mais loolu mooy l'essentiel su demee nag ba yedd ji def sax benn fan su mer ma jeexee dem bëgg jëlaat ndaw si soxlawul xutba soxlawul takk soxlawul can soxlawul seede ma ne bu ko xoolee muuñ rek takkaat na ko sëy ba ñëwaat mais nag 3 passé am amoon benn ba dem na yàlla mayaat na waa jooju su yëfee jaxasoo mu commencé waat fa mu commencé woon waarati ko
du mooyooti ko dóorati ko yónneeti ko délégation faseeti ko benn yoon ci condition yi ma waxoon bàyyeeti ko ci kër gi di ko dundalati ñu nekk su ko buggee jëlaat ba tey mun na ko jëlaat kooku mooy at-talaaqu raj'iyu at-talaaqu sunniyu raj'iyu et su ko bàyyee nag ci kër gi ba yedda ji war a jeex le 30 décembre mu xaar ba 31 lu muuñ ma neex ndaw sa daganatul foog ñu takkaat ko waaye nag soxlawul baax de zawj foog ñu takkaat ko joxaat ko can comme mariage bu bees mais soxlawul baax de zawj kooku c'est l'avis unanime des jurisconsultes. Alors léegi benn passé dem na man su ñëwatee ñu jaaraat foofu beneen passé demaat foofu nag la yàlla wax ci alquran ne atalaqu marrataani ba am ñu doon wax ne passé ñett gisuñ ko ci alquran Ibnu Abbas ne si mi ngi ci waaye nag ku mun a téy rek yaa koy gis parce que ba yàlla ne atalaqu marrataani te passé di ñett mooy def ne atalaqu passé bi nga xam ne mën nga jëlaat ndaw si gannaaw gi te du baada zawji marrataani dong la mooy bi ma waxoon ak bi ci topp mais soo ko passé une troisième fois ñetti passé jeex na kooku nag fa in talaqa fala taxillu min baadu xata tankixa zawjan gayrahu foofu nag ci la baada zawji dooru ñëw o seetal nag ci nit ñi di faral di dugal baada zawji ak fi ko yàlla teg ak nit ñi sonnalee seen bopp ak ñu nekk ni ko yàlla yombalee boo ñëwoon ci étude tout à fait psychologique seet nit kuy jaar ak nit ci étape yooyu ñu wax ci conditions yu sérieuses yooyu ba passé ko yoon woowu ñëwaat jubawaat essayé waat demaate si nga faseeti ko ñëwaat essayé jubawaat ba faseeti ko en général ñaar ñooñu am nañ incompatibilité seen diggante buñ tàggoo xëy na njaaxum du am qu'est-ce que je veux dire xam nga léeg-léeg nga gis ku tàggoo jabaram te munu ko wala ku tàggoo jëkkëram te munu ko ñuy jaar underground di def yeneen dafay am yooyu nag la yàlla bañ moo tax mu ne jaaral fi nga xam ne rek au cas où nga fase ko ba mu dog nag wóor na ne dootoo ko xemem dootu la xemem mais nit la toujours te l'islam nit lay tëralal mu prévoir itam benn genre nit boo xam ne du xam mukk valeur u jëkkëram fekk beneen góor denc ko gannaaw jëkkëram ci wala góor ñi nga xam ne duñ xam mukk seen valeur u jabar fekk gisuñ ko beneen góor cee ko ni ci loxo ñuy dem tam dagan seen xoola ngay tàng nag ci suma ci jotaatee yooyu yëpp yàlla prévoir na moo tax nag ba passé booba dañu bugg nag ndaw si moom itam dem essayé ji keneen ba xam ci muy xeet ak ci mu jot si nu muy mel si kooka nag moom itam masala la parce que moo indi masala mi ñuy wax al muhallilu mooy kuy daganal caaxaan dëgg la maanaam dañoo bëgg ndaw foofu tàggoo jëkkëram ci condition yooyu bala ko waajee mun a jëlaat nit daf koy mariage bu normal fase ko fase bu normal su ko waaji buggee nag mun na reprendre encore amaat na 3 chances ak 3 divorces ci kanamam avec les mêmes conditions yàlla baax su fekkee nag nit a ñëw rek takkal ko nga xam ne soo ñeen yi dañ ko wax attention bul sori takk ko nii rek kii rek fase ko pour nga takkaat ko sa bopp ngay nax moom la yàlla wax ne faqad zalama nafsahu sa bopp ngay nax parce que ndaw sa daganul sëy ba daganul la ci juddoo yëpp daganul ku la ca doon daganul luñ ko ca jox xaraam na ila yawmil qiyaama am na sax aalim bu ne nikaaxul baa'inati kufrun ndaw ku nekk baa'ina noonu nga xam ne diggante bi jëkkëram dog na tappit nga takkaat ko ci condition yu wérul wedd yàlla la bon pouvoir kon nag fase sunnaa ngi noonu waaye na ci ñëpp jàpp texte bu niroog moom yaay dëgg texte bu ko boppee ute nga ak alxuraan fase sunnaa ngi noonu fase bidaa nag mooy nga tëb fase ko xatit te jaaroo ci étape yooyu fase bidaa moo di nga tëb fase ko ñaari yoon dese rek benn chance wala nga tëb fase ko ñetti yoon dese rek benn chance te jeexal sa chance yëpp di xas ndeyam wala ngay xas baayam wala nga di ko xas moom ci boppam wala nga di ko fexe bu mu am jëkkër wala nga di ko liggéeylu ndax bu mu amal ci jëkkër égoïsme googu ananiyatu googu ñekk l'islam googu la l'islam bëggul ñun ñëpp ñu libéré ci suñu bopp koo sëyët yaag moom a sëy bokk ngeen lu ne bu ngeen tàggoo jàmbur la am na waa ju yiw xaritam yi ne ko sa jabar lu mu la def mu ne seen yoon nekku ci sama jabara
après leur divorce gaa ñëw ne ko waaye wax ñu ne ndaw si lu mu defoon mu ne sañatuma ko jàmbur la voilà un musulman bi ma nekkee moom seen yoon nekku ci bi ma tàggoog moom sañuma ko ndax jàmbur la am na ñoo xam ne foog na ne liñ tàggoog jabar rek luñ jël rek war nañ ko ko sotti parce que léegi tey mu am beneen jëkkër te ñoom dañu bëgg kuñ bàyyi rek ñëpp bàyyi la c'est pas l'islam en tout cas dégg léegi fase bidaa est-ce que ku ko def dina valable wala du valable et voilà un débat boo xam ne xaju fi parce que interprétation des textes ci l'islam comme ci droit yëpp xam nga ci la problème yëpp nekk xam nga yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddu mbir mu fi julli def daal te suñ mbir nekku ca maanaam dëppool ak sunna yàlla du ko nangu daf ko koy rejeter ñu ne est-ce que nag bi yàlla tëralee yonent tëral fase ki ko teggi faseem bi dina ko engagé wala du ko engagé foofu la fuqahaa yu wuutee ñii ne dina ko engagé mais def na lu naqar yàlla ñii ne non comme li mu def valable c'est nul et non avenu boole nañ ci nag façon ngi fase yooyu fase jigéen fekk mu nekk ci règle wax naa ko Abdullah ibn Umar yonent def ne ko valable jëlaat ko xam nga ne diggante ba mu ko jëlaatee ba règle jeex xam nga Abdullah ibn Umar mënoon na faa dee bakkan ci loxo yàlla la nekk su boobaa ndaw si dafa war a doon ak yi ci def yëpp dafa bare ndaw si mën na fa dee su boobaa waa ji mën na ko doon ainsi de suite fase noog ne ndaw si nag fase naa la ñetti yoon maanaam 3 occasions yi ma amoon dajale naa ko sànni la ko demal ma dem boo ko defee ñaare mbir mi am na gravité ndax yàlla dafa wax ci alquran ne ci bi mu waxee ne def leen nii jëkkër ak jabar daf ci teg ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi te wax ji boo koy seet léeg-léeg mu mel ni amut te yàlla lu wax mu am xam nga loolu problématique la yàlla nee na ñaari époux temps buñ tàggoo ku nekk ci ñoom yàlla dina jox lu gën la nga nekkoon mais à condition que nga jaar fi yàlla wax moo koy firi mais bu fekkee da nga fase nam la neexee mun nga am jabar ju yées ji nga fase ndaw si mun na am jëkkër ju yées ji ko fase waaye nag fiñ jaar noonu ba yegg fa ñaare ku fa jaar ak nit ci jubawu leen normalement mel na ni mënu leen nekk kon nag ku nekk ngay am xëy na mooy tane ki nga ñàkk mu des nag point bi nga xam ne bëgguma ci sori ma ne mooy ne ndaw si fase naa la am na sax ñu ci sori lool am na benn naari gànnaar boo xam ne dafa mere jabar ji xam naa ba mu ëpp mu ne ko anti taaliqun wa kullama xalalti fa anti taaliqun fase naa la xaraam nga ma te bés boo daganaate itam xaraamaat ngaa ci rek perpétuellement xamu lu mu ko def même fase boobu fuqaaw yi warante nañ ci est-ce que am na wala amut ndax fase na kum takkagul ci fois yi ci topp si ñu ne déedéet yéen ci lañ koy jàppee dana am mais kooku ay détails et wax nañ ne ci sunna li wér ñu ne mooy bu nit fasee jabaram ñetti yoon noonu mu dog batta ndax fase ñaar la bainun ak raj'iyun mooy bi ma waxoon léegi mooy fase boo mën a fayli te doo takkaat wala boo mën a fayli ak takkaat ak boo xam ne bainun baynunatan sughra mooy ndaw si dog na waaye dog bi kat jarul keneen takku ko mooy bi ma waxoon ak baynuna kubra mooy dog na mais nag mënoo koo takkaat fekk keneen takkaatu ko ñu ne nag boo fasee jabar ne ko fase naa la dootoo ko takkaat fekk keneen takku ko ñu ne loolu valable la je crois que bokk na ci jàng ak jàngale ñu brosser ko tuuti parce que quand même honnêteté intellectuelle moo ko laaj wax nañ ne ci jamono yonent alayhi salaatu wasalaam fase ñett benn lañ ko daan comptabiliser jamonoy Aboubacrine fase ñett benn yoon lañ ko daan comptabiliser 2 ans ci xilaafatu Omar ibn Khattab noonu la woon ci 3e année ba nag ci la Omar gis nit ñi di fontoo fase ñett mu ne inna an-naasa qad ista'jalu fi amrin kaana lahum fihi anaat nit ñi daal ñi ngi yàkkamti loo xam ne pourtant amoon nañ temps tout leur temps pour def ko
waaye téema wéyal ko ci ñoom daal di ko wéyal mu ne ku defee ci ñett ma compté ko ñett foofu nag la débat bi juddoo ñu ne est-ce que lu yonent daan def Aboubacar daan ko def Omar def ko 2 ans ndax sañ na koo dindi suñu mbokk chia yi ne ñoom duñ discuter foofu c'est nul ku fase ñett non seulement sax dan lañ ko jàppe mais fase ba sax amul faf xadis bi ñu indi woon ma bi ma waxoon léegi ne ku def lu suñ mbir nekkul ñu yonent bi yàlla delloo na la ko ñu ne comme nag valable mais paraît-il que simple wul noonu parce que maa ngi doon gëstu di wër am na yu ma gis par exemple gis naa ne Omar ibn al-Khattab pour que ñu xalaat ne am na benn loi bu yonent appliqué ba jógee fi te changé wu ko Aboubacar changé wu ko pour moom mu changé ko loolu kenn mënu ko imaginer ndax da ngay xam waa ji mooy kan supposons que moom mu bëgg ko changé illégalement est-ce que ça ba yépp dañuy yuqudum janoog moom mu changé ko ñu ànd ceeg moom est-ce que loolu xel mën na ko nangu moo taxoon nag loolu ma jaaxaloon may seeti texte yi ma gis par exemple ne imam Malik mi suñ ngir boo fasee ñetti yoon lim jàng ci sunu nee na ñetti yoon lay doon ndax am na texte yu ko dëgëral ma gis ne ku ñuy wax Yunus ibnu Yazid moo ñu nettali ne laaj naa ibnu Shihab ne ko waaw ku takkoon jabar te jébbalaguñ la ko maanaam consommé goo sëy bi dañ takk nii rek mais mosugu leen bokk néeg waa ji ne baayam góor gi ne baayam su ma mbiru jabar jàng ci sa loxo loo ci def rek baax na góor gi tëb ne ko fase naa ko ñetti yoon ndekete góor gi daa ko rutoon ci sëy bi te buggul waa ji takkaat ko mu ne ko ma sunnatu fii daalik lu sunna wax ci loolu xam nga ñoom dañoo bëgg a xam lu sunna wax rek ñu jaar ci mu ne ko man de loolu nga ma laaj naa ko Muhammad ibnu Abdurahman ibnu Sawban mawla bani Lu'ay nee na Muhammad ibnu Iyas ibnu Bukayr Laysi te kooku kat baayam fekke na Badar moo ko ne Abu Hurayra laaj nañ ko laaj googu mu ne ndaw si tàggoon naag moom ci lu dog moom Abu Hurayra benn teg sa ngo ak góor ñi ko sot nettali te mu ne ko laaj naa itam Abdullah ibnu Abbas li ma laaj Abu Hurayra mu ne moo ndaw si dog na bi ko bàyyi waa ji fasee ñetti yoon dog na te dootu ko mun a dencaat fekk geneen góor denc ko kon nag ñett yee consommé nañ ko mu ne ma laaj Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas mu wax ma li ma Abu Hurayra te wax ak ibnu Abbas muy Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas muy ibnu Abbas xibrul ummati muy Abu Hurayra ñoom ñëpp ci jamono yooyu dañu ne ku fase sa jabar ñetti yoon ci benn yoon ñu nangul la ko def nga lu bon na wante dina la engagé ma seet ne Mujaahid ma dugg ci taarixam ku ne xam na ko nee na kuntu inda ibni Abbas fa jaahu rajulun fa qaala innahu talaqa imraatahu salaasan benn waaye ñëw ci ibnu Abbas ne ko fase naa suma jabar ñetti yoon à la fois mu ne ibnu Abbas ne pat ba mu yàgg ba ma foog ne innahu radduha dama foog ne sax dafay rejeté fase gi mu ne ko yarkabu ahadukum alhamu waqata summa yaati wa yaqulu ibnu Abbas mu ne ko dafa am ci yéen ñu dem def seen folie ba pare ñëw naan ibnu Abbas yàlla nee na man ittaqillaaha yaj'al min amrihi maxrajan te yow ragaloo ko moo tax gisaluma la fenn foo jaar pour jëlaat ndaw si asayta rabbaka wa banat minka imraatuka mooy nga yàlla ba pare ci li nga def fase ñetti yoon mais ndaw si tàggoo nga ak moom muy beneen texte ma gisaat ne am na par exemple ku ñëpp xam mu naan Tawus diggante Ibnu Abbas ñëpp xam nañ ko nee na Ibnu Abbas dafa wax ne ci jamono yonent ak jamonoy Abu Bakr fasendoo ñetti yoon benn yoon la woon Omar ne nit ñaa ngi fontu ci loo xam ne yàlla leen ko jàppandalal xaaral ma wéyal ko mais ulama yi dañu jël texte boobu jàng ko ñu gis ne non ci jamono yonent da nga daan gis ku ñëw ne na ndaw si anti taliqun pas pour ñetti fase mais pour feddali ne fase nga ko pour dolli koo feddali et fase naa la xam nga ne fase naa la c'est pas pour mu nekk ñetti yoon mais pour feddali rek la
mu ne nag ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ak yonent bi saaba yooyu ci jamono jooju nit mun na compter ci ñoom luñ la wax ne lii laa yéene loolu la mais jamono ji nag l'islam dafa yaatu gannaaw gi xam nga bi mu yaatoo ba am ci biir jullit ñi kuy ëpp Omar ibn Khattab di ko rey ak kuy ëpp si naal yi ci mihrab bi di ko rey xam nga ne jullit ñi am na rax seen biir waay ñëpp mënulu leen jàppee comme Omar ak comme Aliou donc mënatuñ lu waaye ne lii laa jublu rek nga ne ko loolu la woon Omar nag institutionnalisé kii boobu ne ña ko daan wax gëmoon naa leen mais léegi ku wax ñett laa lay jàpp ñu wax ne seet nañ ne bi ko Omar accepté saaba yëpp nga fa te dañ ci d'accord ak moom wax nañ ne bés wax nañ Ibnu Abbas ne ko xanaa xamoo ne ku fase jabaram ñetti yoon te jotagut a tëdd ak moom dañ waxoon ne benn fase la mu ne de ku jotagut a tëdd ak moom tàggoo na waaye bu dee ku jotoon a tëdd ak moom ñun dañ koy jàppee léegi ñetti fase am nag ci ulamaawu jamono yi passé par exemple Ibnu Mughis am na benn téere mu tudde al wasaayiq wax na ne imam Ali ibn Abi Talib wax na ne Abdullah ibn Mas'ud wax na ne Usman ibn Affan wax na ne Abdullah ibn Abbas wax na ne taalibe ibn Abbas bi ñaan Tawus wala Ata ñoom ñëpp wax nañ ne ñoom fase ñett benn lañ koy jàppee wax nañ ne yenn fuqahaa yi ci Andalus sax daan nañ def fatwa tel que Buqi yi ak Muhammad Abdou Salam dinañ ko mos a ñëw bés waaye nag lañ layee nit mën na ko werante parce que si naal yu mënul wax lii mu wér ñu wax ne wax na lii te xamuñ fu mu ko waxee mu wuteeg li mu waxoon mënul am te gis nañ ne wax nañ ne rukaanatu dafa fas jabaram ñëw mu naqare ko lool gannaaw bi mu ñëw ci yonent bi ne ko man daal fase naa daal waaye man day dama ko répété mais benn laa ci jublu de yonent ne ko wallahi benn nga ci jublu mu ne ko wallahi benn laa ci jublu mu ne ko wallahi ba mu ñetti yoon mu ne ko kon nag benn kooku mu ne ñu ne bokkut ak li ñuy wax nañ ne rukaanatu moomu sax ba muy fase jabaram ji tudd ci woon ay lim daf ne ko fase naa la albatta gannaaw gi lañ gëstu ba gis ne ñi nettali ne rukaana daf doon gëñ ay jàmbur lañ ñi nettali ne albatta la waxoon ñooy waa këram te ñoo fekkee yëfee kon nag li ma bëgg a xam mooy saaba yi li taxoon daal ñu d'accord ak Omar ci lim tëral te Omar di kim doon ñoom ñiñ doon tax na masala mi jarul gaawantoo fase ñett dañ koy jàppee muy ñett ji imam Maalik wax ku ci jàpp itam jàpp nga ci lu dëgër boo ràngalee nag waxu beneen saxaab yi wala beneen ngir itam te jubluwoo ci lu may topp yàlla kenn mënu laa blâmer noonu laa bëgg a defee benn compromis bon ñu ne léegi nañ ñëw ci waa ji kon ñaari fase ngi noonu fase bi daa fase sunna ak lenn seeni conséquences mais baat bi ngay fase est-ce que ndaw si boo ko nee demal seen kër boo ko ne du maag yawati boo ko ne jeex na nag wala sax même li yenn ulama yi wax ne soo ko ne woon sax may ma ndox fekk sa yéene ci xol mooy may ma ndox mooy fase naa la sax mu fase yëf yi simple wul noonu dañu bugg lépp luy yàq sëy mu doon loo xam du am benn équivoque lu mooy nag ñu ne koo xam ne mënuloo wax waaye mun nga bind booy fase na nga bind ñu ne ku munta wax munta bind kooku nag mën naa junj mais ne junj ba leer xam naa ni ku fase jabar ku wax ne dinañ xam ne li nga wax lu leer la rek ñu xam ne tàggoo ngeen waaye foog na wax daal lu ñu xamee ne tàggoo am na ndaxte mbir mi dafa sacré mbir mi mën a diine la une fois encore je ne le répète plus assez kon nag fase ci sariixu ak fase ci kinaaya mooy wax joo xam ne déggee nañ ci lii kinaaya bi itam vraiment am na kinaaya yu mel ni tasriix parce que boo ne woon ndaw si vraiment yow sama séeg yow jeex na baata fase nekku ci duma ak yow te demal sa yoon tàggoo nañ loolu yëpp ay fase la moo tax buñ insister ci maanaam benn baat rek kay fase wala ñaar suñ mbokk chia yi seen fiq moom bu ci baatul talaax amul rek fase amut waaye nag dëgg-dëgg nit mun naa wax jabaram tàggoo nañ te doo ci tut baatul talaax te fekk vraiment yéene nga fase moo tax jarul itam xuutal bu ëpp ñu ne aptitude waa ji fase c'est très important est-ce que ku yàlla nattu woon mu mandi
fase jabaram ci biir bi mu màndee ndax fase bi dina wér wala wérul islam ne boobu wérul su xiqee def na lu bon de mais fase bi wérul su fekkee ne waa ji dafa mer ba yegg ci xàmmeetul kenn diggante bi mu fase ci fase mer bu ëpp boobu ñëpp d'accord nañ ci ne boobu fase wérul aussi fase kenn mënut a fase koo takkagul yooyu yëpp ay loi la yoo xam ne texte yi ko régir xam nañ ko dafa gudd et fase ku nekk en règle waxoon nañ ko fase boobu wérul fase nit ku nekk ci maladie xamuñ dana wéram déet bu fasee jabaram ci diggante boobu fase bi wérul wala bu fekkee ne fase bi wér nañ ko it bu dee ci fase ci feebar boobu ndaw si dina ko donn ndax dañu naan dafa ko fase pour xañ ko ndono te boobu wér fase bu ñu aj ci dara تلقاه مني كل روح مجرد صفا